bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaam ala nabi huda wa rahma sayidi saadaati alayhi xayru salawaati barkeb Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine mbokk yi tedd yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci mbooleem goxi àdduna bi fu ñu mën a nekk rek di ay barab yu fasantikoo ci mboole seen ñu ngi leen di nuyu di leen ziare ci weeru tedd yu ñu nekk di Chehrul Mubarak di weeru koor di ci ndokkeel nag képp koo xam ne nii da ngaa taamu Kourel Vision au service du mouridisme di ko teewlu muy sa site d'information boo xam ne ci ngay béggee Sëñ Tuubaa di ci toppee mbooleem li nga xam ne nii mooy balluloo ci ñun di dikk fi yéen tey jii nag ñu ngi fii ci émission bu am solo bi ñuy wax Jawharu Nafis di ci dalal suñu mbokkum taalibe di suñu xarit di suñu wëllëre ñu koy wax sëñ Bamba Fall jógee ba booru fi ñuy wax Thiaroye-sur-Mer ñenn ñi gën koo xam ci Thiaroye Géej ñu koy dalal muy ab sëriñ daara di boroom xam-xam macha allah di ko bëgg gëstu di ko fonk njàng ak njàngale ñu dalal ko ci émission bi tey fas yéene dugg ak moom ci lenn ci xasida yi sëriñ bi dañuy bàyyi sëñ Bamba mu def ab nuyoom ci ñiy teewlu ci mbokki internet yi mboole seen rek bu ko defee ñu soog a dellusiwaat ci lef mi kon sëñ Bamba asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ Ibrahim. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa xayra xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare fii ci seen Kourel Vision di leen ndokkeel baax ci weeru tedd wi nga xamante ni ci lañ nekk muy Cheikh Ramadan al Mubarak di leen ci sant bu baax ci teewlu ngeen ñiy teewlu ak di ñu bàyyi xel di sant mbooleem ñi nga xamante ni nag ñoo taxawal lu am solo lii di chaîne YouTube boo xam ne bii dañ ciy jàllale njàngaleem sëriñ bi waaye lépp loo xam ne njariñ la rek ci jullit bi rawatina ci taalibe bi ñu ko ciy jàllale kon ñu ngi nuyu mbooleem ñi ñuy teewlu di leen ziyaare di leen ndokkeel ci weeru tedd bi sëñ Ibrahima. waaw alhamdulilah ala kulli haal sant nañ bu baax ci nuyoo bu am solo boobu sëñ Bamba ñu ngi lay tatagalaat bu baax a baax a baax di la wax ahlan wa sahlan rek wa tarxiban bila hadadi noonu ko sëriñ bi waxee ci mbind mi ci weeru tedd bi tey ñaan bokk ko mbooleem jullit ñi fu ñu mën a nekk rek tey ubbee suñuy wax ne lii nga xam ne moo lëmbee adduna bi di mbas mi yàlla suñu borom ci barkeeb xasaay bi Sëñ Tuubaa yu tedd yi suñu borom seppi ko ni ak dégg rek sànni ko ci àll ba ñëpp mucc ci jàmm del siwaat ba ñu mën a wéyale li nga xam ne moom lañu daan def ci liggéeyal yi suñu borom ci jaamu ko ak sellal ko xam naa kon dañuy wax rek ni muxtasiran li kulli hibrin zi adab xabiri nahwin wa arudin wa adab loolu nag li ñu ci jubloo wax rek mooy di dog ngànt ci jëpp fóori ji yaru boo xam ne fu mu dégg baat bu arab bu yàqu mën ko xam ñu ngi dog ngànt ci moom loolu li ñu jubloo wax rek mooy li ñuy def nii du xam-xam waaye yéene la rek te yéene yàgg naa dugal borom fu nekk loolu nag moo ñu joo ci li ñu def xasida gi ñu bëgg a waxtaane tey nag mooy xasida gi sëñ bi tënkee fii chahri ramadana ama alsisin muy xasida gi ñu gën a miin ci fasal lazina hafazu ala siyam xasida goo xam ne sëriñ bi da ko def ci weeru koor wax ci ay mbir yu bare bare yoo xam ne sëñ Bamba dina ci dugg incha allahu képp ku bëgg a bégg rek te bëgg a dégg lu neex sa xol incha allahu tey di nga ko dégg dañuy bàyyi sëñ Bamba kon mu dugg ak ñun ci lef mi muy li nga xam ne moom moo ñu fi boole tey dajale kon sëñ Bamba bismillah. waaw jërëjëf sëñ Ibrahima ni nga ko waxee rek dañoo nekk ci weeru koor kon dana yell ñu am jataay yoo xam ne yii danañ ci gën a soññantewaat waaye gën ñoo xiir ci li nga xamante ni moom la suñ borom bëgg rawatina ci weeru ñu gën cee nekk ndax weer wi day weer wu tedd woo xam ni wax dëgg yàlla weeru promotion la ci jullit ñëpp suñ borom nag digge ci ay xéewalu yaatu jaare ko ci yonentam bu tedd bi Seydina sallallahu alayhi wasallam sangu-sang yi muy weer woo xam ni farata la joo xam ne suñ borom moo ko farataal ci jullit ñi képp koo xam ni amul ngànt bu jotee mu war cee góorgóorlu ci taxawu ko matale ko lool nag weer woowu nag nga xam ni daa bëri ay ngëneel nag sëriñ bi daa am xasida goo xam ni da ko cee def ni nga ko waxee rek ñu tënkee ko fii chahri ramadani ami alsachin nga xam ni daf ko def ci at moomu di atum alsachin nag buñ ko waxee day nekk atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak benn
muy 1331 xam ngeen ni sëriñ bi mi ngi ñëw njaareem ci atum lasachine kon 2000 at ma ca topp ci la def xasida gi nam ko waxalee boppam wax ni raamu masiri ila jurbel la daal lasachine law ayyenoo sirrama fi sayri ma raamu nga xam ni ba muy jógee ci yeen jolof di ñëw njaareem te tubaab bi def seeni pexe ba tëral ko ba jàpp ne la ñuy bëgg ñoom am nañ ko sëriñ bi nag xam ni ñoom day sàkk googu ñu sàkku ma jóge ci yeen ñëw jolof bu ñu xamoon maanaam mbóot ma ca nekk sirru ba ca nekk duñu sàkku mukk ma jóge ci yeen ñëw jolof ndax ñoom booba jàpp nañ ni bu ñëwee rek lañ bëggoon te mu tëleen danañ ko mën a am ndax jamono yooyu it njaareem da doon dëkk boo xam ni dëkkub taax la woon nga xam ni xoy-xoy yeeg yi nga xam ni mën naa gàllankoor nit ba ab xolam nga jëme ko ci àdduna dafa amoon ñu jàpp ne nag suñ indee sëriñ foofu ak taalibe yi seen xol dana gën a jëm ci wàllu àdduna gën a jëm ci xoy-xoy àdduna yooyu ba ñu mën a wan ginnaaw sëriñ bi ndaa di leen di dëgmal ñoom lañ bëgg ñu am ko waaye sëñ bi nag ni bu fekkonte ni am nañ bëtub xol wala ñu mën a gis la ca kanam kon duñ ko sàkk mukk ndax loola kat ñoom ak dee lay doon ci ñoom ak toroxte ak dellu ginnaaw waaye man nag la may jural mooy ak des ba faaw akuk teral goo xam ne suñu borom dama koy teral ba faaw te ci njaareem laa koy amee kon nag ci atum lasachine moomu nag at ma ca topp sëriñ bi daa bind ci tarjumaan ji wax ni dafa am ñoo xam ni dañoo ñëwoon ziyaare si ko ca korite ga nee na nag suñ borom nag moom moo leen bégal moom tabaaraka wa taala moom moo bégal ñi nga xam ni ñoom ñoo ñëw ziyaare si ci woy wi te mooy ki bind xasida gi di faazal lazina xaafazu ala siyaam di man Sëriñ Tuubaa suñ borom moom moo leen bégal ñoom ñi ma ziyaare si woon waaye yemul ci ñoom waaw wax ni bashara allahu tabaaraka wa taala zuwaara nazimi haazihil xasidati wax ni suñ borom tabaaraka wa taala ci boppam moom moo bégal ñi nga xam ni ñoom ñoo ñëw ziyaare si ma man mi bind xasida gi man Sëriñ Tuubaa waaye yemul ci bégal leen ñoom rek waaye wa gayrahum minal muminina wal muminaati maa nee na ak it ñi nga xam ne mboolem woy gëm yi ñu góor ak yi jigéen yi mboole seen ñoom ñëpp suñ borom da leen a bégal ci ñëw gi ñëw ziyaara si ma man mi bind xasida gi maa ngi ko def nag fii chahri ramadaani aami alsachin nga xam ni kon loolu nag moom la jël tënk ko nga xam ne xaraf wu ci nekk muy fii gi day jël faagi mu def ci aw bayit mu tàmbalee ci faazal lazina mu jël yaagi def ci bayit mu tombalee ci yaraw na afdala futuuri noonu la ko toppee ba araf wu ci nekk ci fii chahri ramadaani aami alsachin mu def ko aw bayit ngir jottali mbégte moom nga xam ne suñ borom moom moo ko bégal ñi nga xamante ni ñoo ñëwoon ziyaare ko waaye nag mu yaatal ko ci mboolem kuy aji gëm rek di góor di jigéen léegi nag da koo tënk foofu waaye ca mujjantal ga nag la ko mottali wax ni mi ngi leen di bégalee bi haazil abiyaati ci bayit yi nga xam ni def naa ko wax rajaha ilayhim li takkuunu futurahum yawmal iidi wax ni suñ borom nag daf koo jël jëme ko ci ñoom ngir ñu def ci bayit yi mu génne ko ngir mu doon loo xam ni day doon seen ndogu ci bisub iid bi kon loolu liñ ciy déggee mooy bisub iid la bañ demee ba korite ci bisub korite bi di bisub korite di iid bisub feet ci lañ ñëwoon ziyaare si sëñ mag bi nag ci njaareem sëriñ bi suñ borom jox ko ndigal ci mu bégal ñi ko ziyaare si woon ak mboolem ñi gëm ñu góor ak jigéen tax mu def maanaam xasida gi waaye gis nga nag ci maanaam ginnaaw li mu wax ci koo xam ni xëy na amuk dégg mën naa dis yow nga ne suñ borom nu muy waxee jëmm ginnaaw ba fi yonum saa sallam jógee mu ne wallahu ala ma naqul wakil moom la daanele xasida gi wax ni nag li may wax ni suñ borom laa ci jël seere te it ku xam ne ni wa kafa billahi shahida suñ borom moom doy na seere ci lépp ndax daa am loo xam ni ci ñi gëstu tasawuf te xam ko am na ci loo am du leen jaaxal ak ñi xam histoire ndax léeg-léeg nga dégg sax ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril ab yonent rek moo ko mën a gis wax ni sax mbindeef mënu koo gis te ñi koy wax bari na ci ñoo xam ne jàng nañ xaddis bi nga xam ni Seydina Omar ibnul Xataab moo ko nettali bi nga xamante ni Seydina Jibril ñëw na di leen jàngal seen diine ba mu ñëwee sol yére yu weex karaw gu ñuul mu ñëw sukk yonent di ko laaj sallallahu alayhi wa sallam lan mooy iman lan mooy islam lan mooy ihsaan ña fa nekkoon te di ay sahaaba ñu gis nañ ko ba Seydina Omar sax nettali ko muy xaddis bu siiw boo xam ni ñëpp nangu nañ ko kon ñooña gis nañu Seydina Jibril te pourtant duñu woon yonent kon nag ñooña na leen suñ borom mayee tawféex ñoom ñu mën koo gis la suñ borom mën a may keneen ci jaamam yi maanaam mu mën a gis Seydina Jibril wala mu mën a am yeneen i tawféex moo tax sëriñ bi ca Masaalik laataa moo wax
lam bëggoon maanaam ci téere bi téere gi am solo gi mu am solo te mu xam ni ñu bari buñ ko gisee mën na leen a yéem moo tax mu ne leen bu leen jagleel suñ borom bu leen ko jël rek féetale ko ñu njëkk ñi defe ni lu baax moom ñu njëkk ñi rek ñoo ko waram ñu mujj ñi maam duñ ko mën a am wala tuxassis fadla rabbin xat ala bisi taqaddumin faat fataj xalaa kon bu leen jàpp ne ñi jiitu woon rek ñoo mën a am ngëneel wala lu baax waaye ñi mujjee ñëw duñ ko am ndax nee na léeg-léeg ngay dox ci yoon am loo romb loo xam ne sa njëriñ la woon doo ko gis ba mën koo for nga jàll keneen ñëw sa ginnaaw gis ko for ko daal di koy jariñoo mu joxewaat beneen misaal wax ni lii ñuy wax waame ak mësëy waame ak mësëy mooy taw bu foor bu am doole bi am bu ñëwee mooy tax ba yow mi jiwoon saw ji mu mën a sax maanaam mën a meññ nga mën a jariñu waaye nag waame balaa am day am wicc-wiccel yu sew yi ñuy wax mësëy ci wolof mësëy moom nag wiccel yu sew yi mooy jiitu ba pare waame doog a ñëw waaye ku ne xam na donte mësëy jiitul mësëy bu doon moom rek maanaam dara du ñor waaye waame miy ñëw ci ginnaam nag moom mooy sotti ndoxam mu bëri ba ña nga xamoon jiwoon nañ ñëpp am yaakaar bu suñ borom àndee ci kàttanam ak nammeelam lañ jiwoon daal di mën a ñor loolu kon mi ngi leen di cax ne leen man kat xëy na damaa mujjee ñëw bokk ci ñi mujjee ñëw waaye nag suñ borom defal na ma ay jagle ak ngéneel yoo xam ni yi maanaam yu féete kaw la yoo xam ni mën naa ni kenn mësu koo am sax laataa man may ñëw te kenn du ko amaat sama ginnaaw kon loolu xam naa dañ ci yam foofu kon daal xasida gi sëriñ bi daf ko def am ci ndigalal suñ borom subhanahu wa taala ngir mu bégal ci ñi ñëwoon ziyaare ko waaye tamit mu bégal ci ñi nga xam ni mbooleem ay julit lañ wala way gëm yu góor ak yu jigéen maanaam ci xasida gii di fazal lazina hafazu ala siyam mu tënkee ko fii chahri ramadani ami al sachin xam naa mbokk yi kon ku dégg sëñ Bamba ni mu abordé wala ni mu sóoboo tarjumaan yi dana leer naññ ne moom def na déclaration bu leer fi mu nar a jëm kon loolu li muy tekki rek mooy ñu fas yéene nag léegi dugg ci dégg-dégg xasida gi nag li ci sëñ bi lëm ci képp koo xam ne nii saxoo nga ci weer wi te di ko sellal rawatina kuréel bu mag boobu nga xam ne ñoo dikkoon siyaar si ko dégg nañ ci ne kon mbooloo ñoo ko siyaar si woon looloo sama woon sëñ bi tënkal leen xasida gi kon mel na ne taarif xasida gi moo ko waxaana xaqan sorewuñ ndax ñoom it mbooloo ñoo dikkoon ci moom doon sàkk loolu kon sëñ Bamba ci tarjumaan ju am solo jooju nga ubbee dañ lay bàyyi rek ndax fi mu ne nii gars yi yàkkamti nañoo xam li ci war a topp ñu bàyyi la rek nga dugg kon ci jëmmi xasida gi ba ci kanam tuuti ñu soog a del si wat waaw jërëjëf sëñ Ibrahima ni nga ko waxee sànq it moom laa waroon a jiital mooy du ñu ñoo xam ni dañoo am xam-xam ba war a taxaw sax di wax kon nag ni nga ko waxee sànq ci képp koo xam ni rek dégg na ci loo xam ni lii xëy na jàpp na ni du noonu nañu ko jéggal ñu ngi koy dog ngànt te xam ni ku am yéene rek la am pas-pasub laa biire ay mbokki jullitam ay mbokki taalibeem kon lu mu ci seetlu rek ci loo xam ni jàpp na ni njuumte la nañu ko daal di jéggal te xam ni nekkuloon sunu jublu bu ko defee kon di wax sax naan sëriñ bi nee na nangam sax xëy na dana xaw a diis waaye ci kem fi suñu dégg yam rek ñu xam ni fa la ñuy waxee kon xasida gi dafa tàmbali ci baatub faa bi la njëkk a indi ci fii chahri ramadani am al sachin wax ni faza allazina xaafazu ala siyam chahrin bihi uxliqa baabun lil iyam sëriñ daa wax ni texe na ñu ko ñan ñoo texe mu ne texe na ñi nga xam ni sàmmonte nañoo woor weeru koor ñi nga xam ne daal weeru koor bi ñëwee sàmmonte nañoo woor ko ñooña texe nañu ndax kat nee na weeru koor weer la woo xam ne dañ ciy tëj buntu coono yépp wala buntu ayib yépp dañ ko ciy tëj loola kon dana mat a taxaw ndax bu nee ñi nga xam ni sàmmonte nañoo weeru koor texe nañu kon danañu xool kon lan mooy sàmmonteeg weeru koor ndax sàmmonteeg weeru koor mooy nga bàyyi lekk rek bàyyi naan boo xëyee nelaw ba mu naaj nga ubbi daal di jël sab lido wala sab damier doxal fii nekk ci bu ker gi jàllee nga dem ca geneen ker jàpp ko noonu lu la neex wax lu la neex def fu la neex dem bañ ni dog jot na rek nga daal di lekk sa tàndarma daal ne am naa koor ndax loolu mooy sàmmonteeg weeru koor loolu kon mat naa bàyyi xel kon ñenn sëriñ bi wax ni texe nañ te suñ borom di leen bégal sëriñ bi ay waxam saa su ne day leer bu ne woon ñi woor ñëpp rek am nañ ko da nga naan déet kon ku woor rek am nga ko waaye dana ñi nga xam ni sàmmonte nañ ak woor weeru koor sàmmonteeg weeru koor kon mooy lan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne képp koo xam ni bàyyiwul waxi la rax ak di ko jëfe suñ borom amul yitte ci nga bàyyi lekk ak naan sëriñ bi ci masaalik indi na ko foofu
wax ni bu leen jàpp ne koor dafa tënku rek ci ñàkk a lekk ak naan. koor ajuwul rek ci bañ a lekk ak bañ a naan rek loola mooy booy xool li ci gën a yomb donte nag xëy na ñi sant jaañ wala ñang duñ mën a dégg wax jooju waaye li gën a yomb ci koor mooy bàyyi lekk ak naan. wala sëriñ bi wax ni bul jàpp ne koor dafa tënku rek ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan. suma siyaamu fantabi lam yanxasir fi aadamil akli faqat laa taxtarir googu daa mat a bàyyi xel bul woru mu ne bul jàpp ne koor dafa tënku rek ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan rek bul woru bu dee loolu nga jàpp mooy kon yow da ngay woru mën ngaa woor suba ba ngoon te doo ci am pay ak suñ borom te loolu nag yaakaar naa dara jaru ko xiif mar suba ba ngoon bàyyi yu bari ci ay say xeeti bànneex ba pare doo ci am yàlla loolu ëpp naa def mel ni kon da nga ko ni kon mbàkke bàlla lan mooy koor mu ne la fa sawmu an yasuma kulla udwin an kulli ma di fatan li sahwi koor daal su ma la ko doon tënkal mooy sa cër yëpp da nga leen di wooral ni nga wooree sa biir bi ci lekkoo naanoo noonu ngay wooral sa cër yëpp ci lépp loo xam ni day jël nit ki xëcc ko jëme ko ci njuumte jëme ko ci luy mën a yàq kooram mbaa mën koo gàllankoor mooy kon ni nga bàyyee lekk bàyyi naan noonu nga yere seeni cër yi ba sa bët yi nga wattandiku xool ci loo ci warta xool sa làmmiñ yi nga wattandiku ci wax ci loo ci warta wax sa nopp yi nga wattandiku dégg ci loo ci warta déglu sa loxo yi nga wattandiku laal ci loo ci warta laal ba ci cër yépp mat sëkk noonu nga koy bàyyee xel sëriñ bi nee na yemul foofu waaye nee na ba ci say xel say xalaat sax neen da nga leen yar ba xalaat yu suufee ak yu ñàkk solo yi sax maanaam bul woor mukk di ko xalaat bu ko defee nag kon boo defee noonu nag nga fexe ba sàmmonteeg sa temps bi nga am sag jot ci di jàng alxuraan ndax ku ne xam ne alxuraan ci weeru koor la wàccoon shahru ramadan allazi unzila fi alquran hudan linnas wa bayinat min alhuda wal furqan ni ko suñu borom waxee ni weeru koor ci la alxuraan wàcc waxaat ne inna anzalnahu fi laylatil qadr wala inna anzalnahu fi laylatin mubaraka loolu wane ni kon alxuraan ci la wàcc kon ñu war a góorgóorlu ci di ko nafar ak di ko jàng di ko durus lu bëri waaye tamit di durus xasida yi di nafaraat suñuy xam-xam di nafaraat suñuy pas-pas loolu kon ci tënk bu koy def bu guddi jotee it nga góorgóorlu bu baax ci loo mën ci nawaafil nga di ko def danañ ci ñëw ci kanam yooyu kon dafa am solo kon ki nga xam nag yooyu mi ngi koy def di ko bàyyi xel kooku kon dañuy jàpp ne mi ngi sàmmonteeg li nga xamante ni moom la weeru koor laaj loolu taxoon sëriñ wax ni kon ñi nga xam nag sàmmonte nañu loolu ci weeru koor suñ borom a ngi leen di bégal di ko jaarale ci sama làmmiñ ma bind ko ci sama xasida yi suñ borom day mi ngi leen di bégal di leen xamal ni am nañ texe goo xam ni maanaam texe gu mat sëkk la mu wax ba tey ni ñooñu kat di sàmmonteeg weeru koor yi kon ñooñu lay waxal li muy waxaat lépp ba xasida gi di jeex mi ngi koy jëmale ci ñi nga xam ni sàmmonte nañoo ak weeru koor waaye wax ko rek jëme ko ci ñi nga xam ni dañuy def comme ni ma wax koor gu njëkk gi koorug jegeen geeg koorug ñangeen yi waxul ñooñu waaye mi wax ñi nga xam nag nii la ñuy bàyyee xel koor nii la ñuy sàmmonte ak koor kon ñooñu lay waxal ba maanaam lépp di jeex mu wax ni ñooñu nga xam ñi ngi sàmmonte ak weeru koor day yaraw na afdalal futuuri fil xubuur wa fil xiyaamati min al mu'anil kabir ñeen ñi nga xam ne ñi ngi doon sàmmonteeg weeru koor ci ni mu ko waxee ci kaw day danañ gis ngën ji ndogu suñ nekkee ci biir bàmmeel suñ demee ba faatu bañ denc leen ci bàmmeel danañ fa am ngën ji ndogu kon ndogu yaa ngi koy déggee rek kon ngën ji xéewal rek ndax ndogu tere woon nañ la lekk tere la naan ak yu bëri léegi nag waxtu yu jot na ñu may la ko nga féex nag am sañ-sañu lekk la liñ la tere woon yëpp tem dagan ci yow mën a naan mën a jëfandikoo yooyu yëpp kon loolu ak texe la moo tax mu ne kon ñooñu danañ gis ngën ji ndogu ci buñ nekkee seen biir bàmmeel yi waaye yow man xiyaam tamit bu jotee ba ñu teew ci seen kanamu borom danañ fa gis ngën ji ndogu bàyyi ko suñ borom mi nga xamante ni daa bokk ci turam yi al mu'ni muy ki aji ki woomale kiy xéwale ab ji xéwale kat ji waaye al kabir ki nga xam ne mooy ku rëy ki ku màgg ku tedd ki suñ borom dana leen defal loolu